salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Oustaz tey yaa ngi fii si Ñomre lan moo doonoon sa tànk. li doon sama tànk mooy dellusiwaat Ñomre. li doon sama tànk mooy dellusiwaat Ñomre. léegi tey mat fukki at may ñëw Ñomre di fi fekk si benn oustaz bu ñuy wax Samba Tall muy def li nuy def di wax li nuy wax yii ni ñu tuyaa ba tax bu tollee ci liggéey bi ne ñu kaay leen liñ doon wax ngeen wax ko liñ doon def ngeen def ko loolu ku la ko wax jaral na nga déparé Dakar 200 kilomètres lu topp ñëw ne ko ayca su fekkee xam nga lim lay woo lan la te mooy liggéey ci diini ji ndax loolu rekk moo nu fi bàyyi sama tànk yu gudd gàtt loolu dong la du ñëw Ñomre mais dellu si Ñomre la fekk fi Oustaz Samba Tall fekk fi usra ba bu tuddee seen bopp Rabia Adawiya tabarkalla nga xam ne at mu jot bu nu ñëwee ñu cofal leen ca dara loolu mooy sama tànk yi Louga gii nag laa nekkoon ba ma fa jóge yàggut nekk naa Hanafiya nekk naa Manaar door faa jóge dem fii ci Njare Touba Ndiaye door faa jóge nag dem côté Dakar bi may nekk Louga ñoom ñu ngi nekk fii di liggéey la ñuy liggéey ñu bokk di ko liggéey ak ñoom Oustaz Cheikh Fall ak ñu mel ni ñoom Oustaz Ngañ Mbaye ak ñu mel ni ñoom. liggéeyu lislaam li ëpp ci jullit yi amuñu sens liggéeyu lislaam li ëpp ci jullit yi amuñu sens danañ génn àdduna ba danañ nekk àdduna ba génn fi bu ñu amul sens duñ comprendre mbokk mi xam nga ne sallallahu alayhi wa sallam dafa àndoon na ki saaba mat nañu ay téeméeri junni mu am ci ñoom ñu xam liggéeyu lislaam bi naa ci jël kenn ku ñu wax Ousmane ibn Affan mu nekkoon benn homme d'affaires benn commerçant bu mag bu doon tey ci Sénégal gii ki ñu yaakaar ni moo ëpp xaalis ci commerçant yi Ousmane lay doon waaye mu xam liggéey bu mel ni bii ñoom Samba Tall di liggéey yonent bi njëkk am benn problème mooy am na ci jullit yi ku yeex a ñëw julli fajar am na ci jullit yi koo xam ne bu ñuy julli fajar daanaka deuxième rakka lay fekke muy problème ñu teg ko ci taabal ji war koo régler yow lu tax ngay yéex a julli si mu ne dafa am mango gu sax sama kër dëkkandoo ba noppi car yi ñëw sama kër su guddee picc yi nekk ci mango yi wadd sama kër su ma xëyee comme mangoy jàmbur la damay for mango yépp sànni ko këram mooy tax may tardé yonent bi naa loolu jar naa réglé loolu jar naa réglé léegi nuñ koy réglé Ousmane ne bàyyil ma réglé ko daal dem sol aw dàllam daal ne waa ji mango gi li tiim kër waa ji soo ma ko doon jaay loo ma koy jaayee saa bu meññee mu ne ko mën naa daal saa bu meññee ma jaay lu ko 1,6 million Ousmane jox ko 1,6 million daal ne waa ji boo xëyatee ñëwal nga julli si bu xale yeewoo lekk mango ji ndax yaa ko moom léegi borom mango ji ab yahud la daal ne waa ji waaw yéen lu tax lii ñu ne ko àq ji la ñuy bañ a lekk moo tax ñu jënd ko mu delloo ko xaalisam ne ko seet naa ne yàlla yónni seen waa ji loolu nun kañ lañ koy comprendre ba fekk Samba Tall di koppal nii jan waay ñëw jël ay millions ne ko yan loo ko nga fi bëgg yan classe nga fi bëgg Ousmane yéemu ca de dafa am benn teen bu nekk ci Madina fu ñu gas rek xorom lay doon benn teen képp a fa nekk yonent bi ne waaw yéen kan moo ñu jëndal ndox ñu farlal ko fàggal ko aljanna Ousmane ne ko man maa ko jënd da dem jënd teen ba ne julli root leen bi ci mujj kere bi yonent bi defee projet bu mag ba ñu war a dem Hunayn ci misaal ñu soxla 8 millions jamono yooyu yonent bi daal di ñëw ci gaañu waar leen
pour nag lu waay mën ci liggéey bi comme ni ñu koy defee Sénégal lu waay mën ci liggéey bi boo ko defee kenn ka ŋàbbu 100 francs teg ca yonent bi jël kee ŋàbbu 1000 francs teg ca yonent bi jël kee 5000 ba am ku ñëw sax joxe peut-être 200000 Ousmane ne ko projet bi ñaata la mu ne ko 8 millions Ousmane dem këram lu fay or lu fay xaalis lu fay mbel mën a ñëw lu fay espèce mu fab lépp laxas ko ca kaala ga ñëw tuural ko yonent bi na ko wàññil ba xam yonent bi wàññi ba wàññi bu doon tey nga ne mu wàññi ba ñu 12 millions Ousmane ne ko ki ma koy jox laa gën a wóolu ci sama bopp ki ma koy jox laa gën a wóolu ci sama bopp yonent bi xool ko mu yàgg mu ne ko sa jëf ji réer de mu ne ko waaw loolu de laa bëgg yonent bi alayhi salaam fanaana ñaanal Ousmane bi mu xëyee ci jàkk ji dafa seen Ousmane rek na ko Ousmane jege sil mu ñëw mu ne ko mënatoo def yàlla lu ko naqari gis nga loolu sëñ bi xawma kañ lañ koy comprendre waaye bu ñu ko comprendre woon jenn daar du tumranke te yàlla def na ci poche yi jullit yi lu defar daaray jullit yi malheureusement buñ ko génnee sarax moo am su rëy buñ ko génnee leneen moo am lu rëy buñ ko génnee leneen moo am lu rëy te lii génn ci turu diine bu demoon ci diine affaire am baax lan la ci diine di bëgg tabax daara yii jàngal gone yii formel ba ñu àgg bala ñu àgg fii nit ñi àgg naqaree defar lool kon li may ñaax ñi seetaan li may ñaax ñi dëkk ci tund wi li may ñaax boroom xalaat yi boroom am yi ñu bàyyi xel ci ne ku fi jóge ñett rek nga mën a am ci droit d'auteur bu lay fekk si sadaxa jaariya moo ci jiitu mu lu tax waa Kuwait ak waa Iraq ak waa dëkk sàngam foo dem ci école yii seen ñu bind tableau ne lii diwa ko def ñun lu def foo ci dem ci daara rek wala école rek seen ñu bind lii diwa ko def danaa koy nekk lii mas naa dem Màkka mu jóge ci dalu Sénégalais yi ñëw ci Kaaba gi di julli si tàkkusaan ma romb benn étage hôtel ñu bind ci bunt bi haada waqfun li ummi sama tànk daal laxasoo ba na ma àgg ci jàkk ja mooy xoolal ko lim defal yaayam benn immeuble boo xam ne bii 13 étages la luñ ca jële ci luyaas ba ca daara ya la jëm mu ne tuyaaba ji yéene naa ko sama yaay ñun bu doon ñun aw nag lañ lay reyal génn ci mbaa ñaari mbote ñaloon yàlla dimbale jërëjëf si laaj ba am solo bi. macha allah oustaz TDV mi ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la ñaanal yàlla incha allah yàlla defal kattan may la wér may la gudd fan nga ànd ak wér. amiin yàlla na ko boole defal te def suñuy poos dara jërëjëf.